asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo ñi ngi jëm nag ci jeexantalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi teewul nag bu ñu xoolee li gën a fës ci jaww ji dinañ nemmeeku ay taw ci tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci bëccëg gi jàpp guddi gi ci yenn gox réew mi rawatina nag boori bëj Saalum muy maanaam boori Casamance jàpp boori Tambacounda Kédougou waaye tamit ci Saalum bi Sine Saalum sax la ñuy wax mooy maanaam boori Fatick Kaolack ak boori Kaffrine li des ci dëkk bi nag asamaan si dana fa xaw a ami niir mën nañ nag am ay tuuti wis-wisal yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak boori penku tàngaay bi nag dana fi desandi rawatina ci boori penku jàpp diggu réew mi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le mbokk yi tàmbale ko ci suñu image satellite dañuy gis que ne dana am niir yu bëri yoo xam ne dana jóge géej wàllu yan nag dugg ci biir dëkk bi niir na nag yoo xam ne ànd nag ndox ba tax na dinañ seetlu dinañ nemmeeku taw ci yenn gox réew mi loolee sax ñi ngi koy séntu ci guddik tey gi le boo leen xoolee seen nataalu guddik tey gi ñu ngi séntu foofu ay taw ci boori bëj Saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ci boori Sénégal oriental maanaam boori Kédougou jàpp Tambacounda waaye tamit ci boori Sine Saalum rawatina boori Fatick Kaolack jàpp Kaffrine ak ba ca Mbour foofee ñu ngi fay séntu taw ci guddi gile jàpp nag ëllëg ci suba li des ci dëkk bi nag asamaan si danaa mi niir yoo xam ne nag danaa nag ndox ba léegi ba tax na ñi ngi séntu ay daanaka asamaan su bëri niir ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ak penku foofee nag mën nañ fa am ay wis-wisal bu ñu xoolee température yi nag dana dalee ci 20 degré ak benn ca Kédougou jëm nag ba 20 degré ak ñeent ba juróom ci gox yu bëri ci réew mi de température bi ci gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca boori bëj gànnaar maanaam boori Podor foofee ñu ngi fay séntu 20 degré ak juróom-ñett bu ñu xoolee ëllëg nag asamaan si dana gën a dal buñ ko méngaleeg guddik tey gi le jant bi moo fi gën a fës niir yi nag dana jàll dem boori géej ba tax na nag jant bi dina fi fës bu baax ànd ak nag température yu kawe yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci diggu dëkk bi jàpp boori bëj gànnaar ak penku 20 degré ak juróom benn ci boori Sine Saalum jàpp boori Bawal foofee dinañ fa dem ba 20 degré ak juróom ñett ci diggante Louga jàpp boori Diourbel 20 degré juróom ñett ba léegi ci boori bëj gànnaar maanaam boori Podor 20 degré juróom ñeent muy température bi gën a kawe dañ ko séntu ca Bakel maanaam ci boori penku réew mi bu ñëwee nag ba Ndakaaru foofee danañ gis que ni daanaka ngelaw li dana jógee géej ba tax na température dana xaw a dal waaye teewul dana wéy di tàng ca Ndakaaru 20 degré ñaar lañ fay séntu bu demee nag ba boori bëj Saalum foofee température yi dana dalee ci 20 degré juróom ba juróom ñaar rawatina diggante Ziguinchor jëm ba Kédougou foofee nag ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ñu ngi fay séntu ay taw yoo xam ne nag dana laal Ziguinchor Sédhiou Kolda muy doon ay taw yu néew yoo xam ne dinañ ko fa séntu ànd ak nag ak i dënnu waaye tamit ca boori Kédougou tam ñu ngi ko fay séntu mbokk yi ci tënk rek ñi ngi tàmbalee gis nag ngelaw bëj gànnaar ak penku muy ngelaw loolee ñuy woowee harmattan muy tàmbalee di wàlliyaan di dugg ci dëkk bi rawatina ëllëg loolee nag di wane ni que asamaan si mi ngi dali des na tuuti taw nag ci fan guddik tey gile waaye tamit ëllëg ci yenn gox réew mi waaye bu loolu weesoo nag tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi ma jëm sax ci jeexantalu nawet li ma doon xibaar yi mbokk yi mën ngeen wéy nag di topp suñuy xibaaru météo ci xarala yi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi rawatina ci boori Facebook ci Twitter ci suñu page YouTube ANACIM waaye itam site web ANACIM muy www.anacim.sn jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf